Boy Niang demal nga jëli Franc Moustapha Kandji dem leen ngeen jëli avance su Franc non mais sérieusement Moustapha Kandji dem leen ngeen jëli avance su Franc sérieusement on va se dire la vérité Reug Reug kawo bi mu jël war na mën a toog 3 mois yoo xam ne ni amul droit entraîner waxuma la combat que ça soit clair te dama ko wax y a 3 mois ci ginnaaw 2 mois xawma 1 mois ci ginnaaw Moustapha Kandji wax naa la ko fi moo tax may waxaat encore peut-être ku xamul game bi nu muy demee ñun xam nañ nu muy demee xam nga Moustapha fi nga war a douter rek bi combat wu Jamaïcain amee problème fi ngeen war a douter te nit ñi duñ jàng communication quoi man damay gis ne nit ñi du ñuy xool communication bi combat wu Jamaïcain yàqoo muy diggante Bébé Diène ak Zarko automatiquement da ngaa gis Makan Meng génn gën a concentré wu ci combat Jackson Zarko mu leer na la deal am na deal dafa am maanaam Zarko xamoon na ni du bëre kon am na deal bu mu def ak Makan kon buñ delluwaatee en 2024 xam nga yéen moo tax ma ne leen man sama télé laay taal vidéo yi sama télé laay taal xoolaat vidéo yi maanaam communication bu ne am na fu mu jëm gars yi dem leen ngeen seetaan ni rek dem leen ngeen seetaan vidéo fi Makan di suruxalee Jamaïcain naan maag Jamaïcain sama frère déggante nañu dinañ ko utal sponsor dem leen ngeen xoolaat vidéo boobu intégralité bi delluwaat leen ci non fi ma jëlee sori na 2024 laa delluwaat xool bi Jamaïcain di wax naan waaw bu ngeen ne sama combat mooy fii Bébé Diène di gaañoo dem la ngeen seetaan Jamaïcain intégralité Jamaïcain bi mu naan yéen a ngi kontaan ki mu doon waxal Makan la woon yéen a ngi kontaan Bébé Diène gaañu na ok amul benn problème waaye yéen it seen combat du am ci la Reug Reug gaañoo bàyyi leen ci xel ñu jugewaat fa Makan def interview biñ arrêté combat bi Makan def interview à la place mu souhaité Jamaïcain mastawu ko ndokkeel ko déedéet dafa ñëw rek ne ki nga xam ne ni mooy Jackson ak Zarko taxaw na kon dalay leer ne Zarko bi buggutoon a def shooting am na lu mu wax ak Makan Mbeng Zarko xamoon na ne combat bi du ko bëre kon avant le face à face Zarko xamoon na ne combat bi du am looloo waral Zarko interpellé le gouvernement pour kaawu Bébé Diène kon damay dem rejoindre docteur Jules parce que nag jéem naa xoolaat vidéo yi cogaat sama temps xool communication ba mu yàgg ma ne non lii am na deal bu garaaw bu ne ci ginnaaw quoi en fait mais deal bu garaaw bi yépp nag mooy Zarko ak Makan li tax Zarko osé dem lekk xaalisu Makan te Makan xam ni Zarko mii dafa nekk ci contrat kon Zarko dafa assuré la woon Makan ne ko à 100% sama combat ak Bébé Diène du am parce que Sa Thiès mënumaa daan may dem di bëri jëg Bébé Diène kon bëre Jackson moo ma ëppal njariñ fuuf kon bu boobaa ngeen war a indiwaat seeni xel xam ne Jamaïcain dañ koo rey ci lamb ji A ba Z dama bëgg ñu contact maanaam li may wax nii dama bëgg ñu ñëwaat ko am temps demaat leen ngeen seetaan 2024 intégralité wu Makan Mbeng bi muy wax ci combat Bébé Diène ak Zarko ñu jugewaat fa ngeen jëli Jamaïcain bi muy wax ci combat Boy Niang Reug Reug ñu jugewaat fa ñu gis Jamaïcain toog ak ki nga xam ne nii mooy Makan wax ba ne ko dinaa la utal ay sponsor waaye foofu da koo nax ci communication maanaam mayu ko fu mu tontoo déedéet dañoo wax ba pare mu pare intégralité bi gars yi dagg affaire yi mu jeex fekk mu dugal maanaam dafa suruxal Jamaïcain sénégalais yëpp comprendre ne Jamaïcain moom moo d'accord Zarko jël avance Jackson fekk ni non Jamaïcain musta d'accord mais le fait que Makan Meng ci biir communication mu wëlbati ko ba ne ko dama lay utal ay sponsor ci sa combat bi
Jamaïcain jàppoon na ni combat moom moo waroon a njëkk a dem mais non fekk ni ki nga xam ne mooy Zarko xamal ne Makan Mbengue yow laay bëreel Jamaïcain bëreelu ma ko boobu xamuñu nag fu ñuy teg fédération coow li muy bëri yëpp ñi ngi doon xool lan lañu war a mën a def pour mën a esquiper combat wu moo tax kaawu force majeure bii mënuñu ko déterminer ci texte nañu indiwaat lu bi làmb moom laay waxaat arrangé wu ma leen xam naa loolu coach Bakary buy wax arrangé wut loo bi làmb ñëwaguma nag ci Boy Niang Reug Reug maa ngi ñëw ci Boy Niang Reug Reug ñëwaguma ci maa ngi soog a démarré salaamu aleykum kon Zarko li nga def rafetut ci kaw xam nga ne yow waroo bëre bëggoo bëreeg booy bi nga nangu jël avance su jàmbur assurel Makan ne ko yow laay bëreel lii coow la rek mais après day jeex da koo assurel Makan tamit en tant que professionnel d'accord ci njuuj njaayitu Zarko mais pour lan Makan war a d'accord ci njuuj njaaju Zarko bi Zarko war a demee defi li nga xam ne ni tey mooy shooting lu tax shooting wul bàyyi ngeen ci xel bàyyi woo leen ci xel parce que yéen reporters yi xaaj bi yëpp ay doomeram ngeen yéen ñi am doole ñi rek ci ngeen ibbi seeni bët teg ci moo tax buy njaay di néewal doole waa kër Makan yi ngeen commencé bënn bët di jooy te pourtant fii nii Makan Mbengue mooy néewal doole kii di Jamaïcain kon delluwaat leen ci vidéo yi ngeen jëlaat seen temps ngeen toog ngeen déglu bii Jamaïcain di tontu Makan ca lendemain ba ma ngi ko tontoo ca Fadam bàyyi ngeen ci xel ci lay Jamaïcain di wax xam nga daa mën a tontu ci la naan ko waa ji naan daf may utal sponsor moom moo ma gën a soxlaay sponsor ne damay utal sponsor waaye man sama làmb danaa ko tëgg nañ delluwaat ci vidéo yi ci ginnaaw encore kañ la ñuy wax dëgg ci làmb kañ la ñuy wax dëgg ci làmb ji